xanaa lii leer na misaal mi lay joxe ni am na ñu àgg ci bañ sëñ bi ba nuñu ko muñ ba ne sëñ bi mi ngi jaarim ñëw Tuubaa léegi yàlla xoola ambit naar mi muñal rek ba mu àgg muñal rek bu fi Mahamadan bi daa noddal sëñ Tuubaa moo jur bàyyam Mahamadan Tandex yi mi nga xam ne sëtub yenent bi la bisum njëkkee ñëw ci sëñ Tuubaa egsi gisagut sëñ bi ne ci jàkk ji sëñ bi daa ubbi daa julli rek ci biir julli gi Mahamadan daal ne man nu may ànd ci julli kawr yi nit ku ñuul te xawma sart imaam daje na ci moom nit damaa war bu ma noppee sax fay julli gi foofu la toll ndax xamagut sëñ bi keroog la njëkk ñëw jóoyi gànnaar sëñ bi it gisu ko ci saayir waaye bi sëñ bi sëlmalee daa ubbi fenêtre bi jàkkaarloog moom ne ko axbarini jadduka sallallahu alayhi wa sallam anna man salla fi xalfii fa ka annama salla xalfahu sallallahu alayhi wa sallam ne ko samaam yenent bi nee na ma loolu la ko wax samaam yenent bi nee na ma may na ma képp ku julli sama gannaaw mel nga ne ku julli ci gannaaw mi ngi nii am nañ kayit boo xam ne seeni maam sëñ bi da caa bindi wéral seenu sërif bind ko jox leen maamam ji jur baayam moom mii moo waajal sëñ Tuubaa bi muy ñëw njariñ bi muy jógee njariñ di ñëw Tuubaa xanaa loolu ñuy weddi nañ andi fa loolu moo ko dolli set fekk ko mu set mu dolli ko set maamam moo ko def jur baayam moo def lépp ba mu ko defee lii gànn doon wax sànq ci waxtaan wi naan sëriñ bi ni mu organisé adduna da nga naan bu bëggoon adduna moo koy gën a am ñëpp ndax daa xam addina amu ci soxla sànne ko waaye lim ci jot tey da ko organisé axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan loolu muy wax léegi ne néeg bu mu masa ne bu ne du wuti leen fenn loolaa ci am néeg bii ñu ne Cheikh Ibra ko defar te mu wax ne sama borom neewoon na ma xalaawatul jannati foofu nga koy njëkk a mose néeg boobu bii bàyyi moom mii keroog bi xew-xew bi amee sëñ Basiiru moo ko jëli kër sëñ Matar Bint maamam mu ñëw mu ne ko dañoo bëgg nga waajal sëñ bi na la sëñ Mat Lamin Jóob dimbale ak sëñ Seex Xari Jang nijaay sëñ Basiiru sëñ Seex Jóob nijaay sëñ Basiiru bokk ak ndeyam ndey ak baay mook sëñ Mat Lamin Jóob ñoo ànd ak naar bii maami naar bii moo doon waajal sëñ bi waaw xanaa bu doon ci saahir nit njorondaay nit kese ku ci amoon sax loola naqari ci sëg nit xanaa doo wasab naar di ko def loolu kon da nga koy nëbb ndànk wut say bokk ñu dul wax dara ñu def ko ci suuf waaye wooye naar ba mu ñëw waajal sa maam sa baay ku amoon loo naqari da nga koy nëbb naar ba waaye ab naar ab sërif lañ wooye mu di ko waajal sëñ bi ànd ak moom ñëw Tuuba kilifa yëpp fekke ko ñaar fukki nit ak juróom-ñett fekke wàccaay maamu moom bokk nañ ñu duggoon ci biir ak sëñ Mandumbe sëñ Mat Lamin Gay sëñ Mbàkke Buso sëñ Mat Lamin Jóob ñee ko fab dugal ci biir ñee dugg ci biir génnut ñii ma la wax kon nag gaa ñi woyefal leen tuuba yooyu yëpp te maase ci nag lenn rek laay ñaan murit yëpp ñu jàpp bu dëgër te bañ a geesu kenn te bañ a xool kenn bañ a déglu kenn te képp kuy wax lu mu war a wax ci sëriñ bi ngir soxar ak bon ak añaan tey sos xam nga li ngeen koy fayee bañ leen a xool bañ leen a déglu waaw dañu leen mel leen amatuñ loolu ñu naan xawma ay vie la ñu xawma buñ ko amee ci yéen fi bu waxukaay ko xam ne bu ngeen ci déggee xam ne ñi fiy wax bëgguñ sëñ bi jaayante leen sëñ Tuubaa bu leen ko xool bu leen ci am soxla xanaa loo gisul déggoo ko doo ko tontu da ngeen leen di mën a muñ ku muñ sëñ bi muñ leen ko mu jeex képp noonu rek la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu